auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fi séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp te yewenal ay mbiram itam ci zaahir ak ci baatin ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm itam ci appel yi nga xam ne yéen a ngi ci koy oo waaw di ñu ko encouragé nga xam ne newut pour dara waaye da ngeen koy defal rek ngir dolli ñu courage ci li nga xam ne moom la ñuy def tey nag dañoo ñëwoon indi leen secret boo xam ne pour delloo si nit la delloo si nit nag bu ko nit déggee ñu bari dañuy defe ne maanaam am soxna wala am koo nekkaloon doon ñu bari ci moom wàllu soxna wala wàllu borom kër mu yàqu lu rek la waaye delloo si nit mën naa nekk sa doom ju dem joo xam ne gisoo ko mën naa nekk sa borom kër itam nga bëgg mu jëlaat la mën naa nekk sa soxna nga bëgg koo jëlaat mën naa nekk itam sa bërëbu liggéeyekaay boo xam ne la fa yàqal daanaka waxi nit la rek wala mu nekk mbiri seytaane nga bëgg faa delluwaat incha allahu boo ko defee bu soobee yàlla ak yonent bi ki nga xam ne moo tax nga jëfandikoo secret bi incha allahu dana la ñëwaat ba ci yow incha allahu rabbi jublu la bu soobee yàlla ak yonent bi ñu leen di wax nag ne secret yi nga xam ne moom lañ fi dugal nag lépp gis ngeen ne alxuraan la te alxuraan mën naa faj lépp moo tax képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo secret yi ñu ciy dugal te gisoo ko na nga xam ne nekkul ci secret yi waaye ci sa mbiri bopp la ci yow la ndax alxuraan moom fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa te secret li ci nekk nit ki mën ngaa am bopp bi métti jëfandikoo secret mu tane nga amaat biir bu métti jëfandikoo waat même secret bi mu tane ndax mbiri alxuraan la maa farax naa fi kitaab min shay lépp lu ma bind rek dëxëñ naa ko ci alxuraan amul lenn loo xam ne génn na alxuraan ci dundu doomu aadama bi kon ngeen xam ne secret yi ñu fi dugal yëpp lépp loo xam ne doomu aadama jëfandikoo na ko ngir dara ngir mbiram liñ leen di ñaanal yàlla mooy bala ngaa jëfandikoo secret bi sax yàlla na yàlla faj aajo boobu waaye nag boo ko jëfandikoo itam ñu ngi lay ñaanal yàlla fajal la sa aajo comme que dem nga ba jëfandikoo ko waaye boo ko jëfandikoo gisoo li nga bëgg rek na nga xam ne ci yow la waaye du ci alxuraan ndax alxuraan moom fa mu nekkoon ba léegi mu fa waaye nag koo xam ne doo julli doo oor doo saraxe doo génne asaka ba noppi bëgg di jëfandikoo mbir alxuraan pour bëgg sa mbir di baax loolu sa dara du baax waaw sa dara du baax soo nekkee jullit di jëfandikoo secret yi na nga fexe bay julli waxtu juróomi di ñaan sa aajo yépp di ko ci yéene boo koy def waxtu nekk daanaka doo soxla sax di jëfandikoo ay secret waaye nag bu nekkee ne yàlla def na say mbir yenn ci jafe-jafe boo jëfandikoo secret yooyu ànd ak def li nga xam ne moo war jullit ci lislaam incha allahu sa mbir yëpp dana sotti waaye nag ku du julli ba pare bëgg a jëfandikoo alxuraan loolu ci mbaax ak yàlla gi rek la waaye ñun de mosuñoo gis koo xam ne wan na diine ginnaaw ndax ñàkk julli moom wan diine ginnaaw la ba pare sa mbir yi di baax ñu leen ko waxee comme ni ñu leen ko waxee rek incha allahu képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 secret bi nag soo koy defal comme ni ñu leen ko waxee incha allahu da ngay bind li nga xam ne maanaam moom mooy xaatim bi yéen gis nii moom ngay bind soo ko bindee yaa ngi ko war a bind lu toll ci ñetti yoon nga koy bind li nga xam ne nag moom mooy kaas buy widdi bi moom ki nga xam ne moom nga bëgg mu jublu la moom nga bëgg mu dëppaat ñëw ci yow moom nga bëgg mu bëggaat la fekkee ne sa soxna wala sa borom kër dangaa bëgg mu bëggaat la teg la fam la tegoon sa li nga bëgg moom ngay def fii ci digg bi waaye nag dafay ànd ak sa tur
ak turu ki nga xam ne moom nga bëgg ci moom mu soppaat la. su nekkee ne sa borom kër la wala mu nekk sa soxna mën ngaa def ne yàlla maa ngi lay ñaan man diw bëgg naa diw mi ñëwaat ci man dellu ci samay loxo ma toll ko fa ma tolloon bu njëkk. bu nekkee ne soxna la noonu nga koy defee, bu nekkee ne sa borom kër la noonu nga koy defee, bu nekkee ne itam maanaam place boo bëgg a dellu la patron kalaat ka nga xam ne sa jugee ca place ba ci moom la aju ak sa delluwaat ca place ba itam ci moom la ajuwaat turam moom ngay def foofu noonu mu ànd ak ñi nga xam ne moom mooy ñaan gi. soo noppee da nga koy def li nga xam ne maanaam moom mooy ñetti exemplaire nga ciy def. benn bi da nga koy takk ci foo xam ne ci kaw garab wala foo xam ne ngelaw da koy upp, da nga koy lem takk ko foo xam ne ngelaw da koy upp. beneen bi da nga koy lem suul ko ci buntu géej. beneen bi da nga koy lem def ko téere takk ko ci sa ndigg incha allahu. soo noppee nag maanaam ànd na ak loo xam ne maanaam zikar la boo xam ne incha allahu waxtu wu nekk heure boo jullee rek da nga koy wérdo. heure boo jullee rek da nga koy wérdo. wérdu bi nag mooy innahu ala rajin la xaadiru. baat boobu moom ngay wérdo lu toll ci 1111 innahu ala rajin la xaadiru moom ngay wérdo lu toll ci 1111 gannaaw julli gu nekk incha allahu rabbi. ñu leen di wax nag comme ni ngeen ko déggee noonu gannaaw julli gu nekk la. kon nag ñu fàttali leen ne képp koo xam ne maanaam mënoo matal waxtu yëpp secret bi du pour yow. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne ngeen abonné ci chaîne bi te itam di partage vidéo yi. yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex musal leen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers amis, chers internautes, aujourd'hui, je vous salue à nouveau sur notre chaîne YouTube. Votre chaîne YouTube, je peux même dire ça, coranique, les grands secrets, où on a l'habitude de partager avec vous certaines recettes coraniques très efficaces pour améliorer la vie ou la situation d'une personne. Aujourd'hui, je vais vous présenter une recette très importante pour faire revenir une personne, même si elle a juré de ne plus vous voir, Inch'Allah. Vous savez, parfois il y arrive que votre mari ou bien votre femme vous quitte sans même que vous sachiez la cause de cette décision. Mais Inch'Allah, cette recette, si vous l'utilisez, Inch'Allah, correctement et comme il faut, Inch'Allah, la personne va retourner envers vous, Inch'Allah, et sera toujours à votre disposition. Il vous obéira, Inch'Allah, et il vous poursuivra tout ce que vous lui demandez de faire, Inch'Allah, il va le faire, Inch'Allah, il va le faire. Avant de partager avec vous ces recettes, je vous demande bien de bien vouloir abonner sur cette chaîne YouTube et de partager des vidéos afin de permettre aux autres personnes de voir les vidéos. Mais aussi, comme je vous le dis et je vous le répète à chaque fois, si vous utilisez les recettes qu'on vous donne dans le mauvais sens, il arrive que vous ne voyez rien. Si vous êtes une bonne personne et vous respectez les prières, vous ne verrez pas de résultats. Mais au moment où vous utilisez ces recettes dans le mauvais sens et vous avez le malheur de ne pas respecter les 5 prières,
je vous demande et je vous le jure que les conséquences de cet acte seront très pénibles et ça ne vous plaira pas, Inch'Allah. C'est pour ça que je vous demande de bien utiliser les recettes dans le bon sens, ou bien si vous ne pouvez pas respecter les prières, les 5 prières de la journée, c'est pas l'appel que vous utilisez les recettes car ça ne vous servira à rien. J'ai l'habitude aussi de vous demander et de vous dire qu'on ne fait pas des vidéos pour avoir des clients ou bien pour que vous nous appelez, pour que nous travaillions avec vous. Non, non. Il y a certaines personnes qui sont capables d'écrire ou de faire les recettes, de les faire par eux-mêmes. Je vous demande bien de les faire sans même nous contacter, parce que ce qui nous intéresse n'est pas pour le faire que vous nous appelez et on travaille avec vous, mais ce qui nous intéresse, c'est tout simplement le bien-être des gens. Raison pour laquelle, si vous pouvez faire les recettes pour vous, vous le faites par vous-même, c'est pas l'appel même que vous nous appelez. Donc, si vous ne pouvez pas le faire aussi, ou bien si vous avez des difficultés pour le faire, vous pouvez nous contacter, Inch'Allah. Si vous voulez des explications, Inch'Allah, je vous en donnerai, Inch'Allah. Si vous voulez aussi que je peux vous le faire, Inch'Allah, les travaux et vous les envoie. Si vous pouvez venir les récupérer, jusqu'à ici, Inch'Allah, c'est possible. Sinon, on peut vous envoyer par poste ou bien par DHL ou bien GP, ça dépend de la manière dont vous voulez qu'on le fait. Pour cette recette d'aujourd'hui, Inch'Allah, pour le faire, il suffit tout simplement, c'est facile et c'est ce n'est pas très difficile. Il suffit tout simplement d'écrire cet exemplaire, cette khatim. Vous allez l'écrire 7 fois. 7 fois. Les 7 fois, les 3 premières, le premier, vous allez l'attacher au niveau d'un endroit où il y a toujours le vent, soit dans votre balcon ou bien sur un arbre, ou bien ça dépend de vous. Le deuxième exemplaire, vous allez l'enterrer. Vous allez l'enterrer quelque part, Inch'Allah. Le troisième exemplaire, vous allez le plier et l'attacher quelque part sur vous. Vous allez le porter sur vous. Mais je vous demande, et vous devez le savoir même, vous voyez la case vide, vous devez mettre votre nom en haut et le nom de la personne en bas. Mais à chaque fois, vous devez écrire votre nom en première et ensuite le nom de la personne en bas. Après ça aussi, il y a un zikr à faire après chaque prière. Vous devez le faire. C'est pour ça que je vous demande bien, même si vous ne pouvez pas, d'essayer de remplir, faites tout vos possibles pour accomplir les 5 prières de la journée. Parce que même si vous ne pouvez pas, même si vous ne faites pas les 5 prières juste pour avoir ce que vous voulez, il faut le faire parce que ce n'est pas pardonnable qu'un musulman peut rester durant toute la journée sans même avoir prié. C'est dangereux. Donc, raison pour laquelle, si vous êtes incapable de respecter les 5 prières de la journée, sachez que vous ne devez pas utiliser cet secret, mais je peux même aller plus loin. C'est pas l'appel que vous utilisez aucune de nos recettes, aucune de nos secrets, parce que ça ne vous servira à rien, vu que tous nos secrets sont faits en français. En français, mais aussi, vu que tous nos secrets, autant pour moi, sont tirés du Coran. Donc, raison pour laquelle c'est pas l'appel que vous faites les recettes, que vous utilisez les recettes au moment où vous ne pouvez pas respecter les 5 prières de la journée. Pour les zikr, c'est très simple. Il suffit tout simplement de faire à chaque prière, je demande bien, à chaque prière, innahu ala raja'a la khadirun, innahu ala raja'a la khadirun. Vous allez le réciter durant 1111 fois, Inch'Allah. Si vous ne pouvez pas le réciter à chaque prière, vous pouvez l'écrire sur un papier blanc avec une encre capable de s'effacer et vous le mettez dans l'eau et vous lavez le corps durant 30 jours, Inch'Allah. Si vous le faites, c'est bien. Si vous pouvez faire de zikr aussi,
c'est bien, Inch'Allah. Que Dieu vous aide et vous accompagne sur